salaamaaleykum. maaleykum salaam. lan moo xew ci kër gi. kër gi tonton sama jaww frère lañ fi nekkal. bi mu nekkee moom jëkkër ji autant mu takk ñaareel. bi mu takkee ñaareel mu nekk di histoire ak jëkkër ji. dañu ji boole wàlle ñun ñëpp rakk jëkkër yi. maanaam bi jëkkër ji takkee ñaareel la tàmbalee histoire. waaw la tàmbalee histoire ndax meloon na noonu avant mooy takk. avant moo takk melu woon nii de. ok d'accord bi mu takkee daal la changé jikko. waaw bi mu takkee ñaareel di la changé jikko nag. ok boole ñu ci foog ni ñun ñoo ci wàlli ba ñu wala ñu ñoo wutal jëkkër ji ñaareel. waaw léegi mu histoire ak jëkkër ji mu histoire bu rëy sax ba police ñoom. fekk avant moo histoire ak jëkkër ji sama yaay la njëkkoon a amoon problème ca kër gu mag ga. ñu jotee ak moom ak jëkkër ji ba sama yaay daanu ay crise affaire yooyu mu koy dendale ay saaga. ba ñi bari dugg ci sa famille bi. waaw après si la ñëwaat defaat histoire bi jëkkër takkee ñaareel ak bi jëkkër takkee ñaareel ci la defaat deuxième histoire bi. bi histoire nag après ñu xamu ko dem woowu seen waa kër ni leen Alima jëkkër ji mu ngi koy dóor. bi mu woowee seen waa kër fekk biñ ne tabaski ba ci ginnaaw suba ga la. xam nga boobu day fekk nit ñi jaas yeeg faaka yëpp tege. waaw seen waa kër daw jóge seen kër ñoom indaale ay jaasi. biñ ñëwee indi ay jaas fekk ko sama man fekkewu ma ko nag boobu histoire boobu mu fekkewu ma ko. mais bi ma ñëwee lañu ko raconté lépp biñ ñëwee fekk sama mag yu góor yi. sama mag yu góor tamit génn ñoom tamit ak seen i jaas yi jaamaarloog ñoom seen waa kër. ba ñu am kuñ fa gaañ ci loxo nii sax ndax da doon nangu jaas yi ñu rocc ko. waaw ci loxoom. bi ñu defee loolu après ñu woowu police moo ñëw arrangé xeex bi nangu jaas yi yóbbu. après daal di ñëw jël sama yaay. daal ko yóbbu police. daal koy laaj ba xam mu dafa bëgg mu toog ci kër gi wala dafa bëgg mu génn kër gi. bi ñu defee loolu muy dugal ay statut di ni tagg ay saaga di gaaruwaale naan njëkk yi seytaane yi ci kër yi wax ay waxam daal. boobu mu ngi ci biir kër gi. boobu mu ngi ci biir boobu génn na. boobu génn na ba ñibbi seen kër. waaw kay. maanaam di dugal ay statistiques di leen gaaral yéen njëkk yi. waaw kay mujj gi mu xuloo mooy sama sœur bi sëy foofu. kër ma kay ñoom ñaar ñu jote ci jote bu rëy. ak sama yeneen rakk yu góor yi. ñu jote ci jote bu rëy ñu toog ba ci yàgg mu ni day ñibbi si indi ko fa ni day ñu ni ko kër gi nag doo fi dugg feeg tooguñu waxtaan. ñu jekki-jekki sama benn doom baay moom jëli ko indi ko ci kër gi. bi mu ñëwee toog ñu foog dina changé. muy dignity dangali jël rakk jëkkëram yëpp génn leen kër gi. sama rakk yi kenn du dugg si kër gi ndax moom. du wax ak sama sœur bi nekk kër ma gay. man maa fa desoon te man dama feebar daaw ba ren maa ngi tëdd. defee loolu ma ni sama rakk bu jigéen bi ma ni diw de mu jékki-jékki changé. nekk beneen nit nag changé carrément wax dëgg yàlla di def lu baax. ma wax ko sama rakk man ko diw de changé na munoo jikkoo borom fax. lan moo andi histoire tey bi. histoire tey bi lu ko indi doomu moom saaga ndey. bi ma saaga ndey. doomam sa doomu mag la. waaw sama doomu rakk man may taaw. yaay taaw waaw. ñoom ñëpp sama ginnaaw lañ toog. yaay bàjjanam la saaga ndey daal. waaw kay bàjjanam la saaga ndey tif ma jug di ko teel. ni ko doon sa morom. yaayam génn ni ko yow baal ma kii baal ma ne ko yow war ngaa wax loolu. ma ne ko kii moo bokk ak baayam ndey ak baay mu saaga moo dóor ko nga ne ko baalu doomu raam ji kon man maay munoo lijjantiwuma loo bokk ak fafaam maa ne li ma wax maa ko wax maa ne ko baal ma mu toog téye boppam. ci loolu ma toog tamit jàpp sama ñaaw mujj gi su ma duggee si kër gi muy wax ji ñaaw di ma gaaruwaale su ma xëyee yendu këram bu guddee ma. kër kan. sama rak papa bokk sama papa ndey ak baay. d'accord waaw. ndax di ko daw. mooy bërki dee ma dem hôpital ñoo toog di ndékki. mu ñëw daan ne taxawaalukat commencé wax dagg ay saagay ndey. ma woo mooy sama sœur bi sëy kër ma gay. ma ne ko du mun a ma ne ko ne waaye nii dama bëgg a dem police pour porter plainte. lu tax woowoo jëkkëram. jëkkëram dem naa ba ci moom ma kalaame ko. ok. ndax bi ma xale bi di saaga jëkkëram a ngi fi mi ngi toog. ndax jëkkër jee àdduna. déedéet. ma demee wax ko àdduwul. ndax yow ak jëkkër ji da ngeen a am histoire da ngeen a xuloo. déedéet. ok aywa. jëkkër jawa ji lay topp moom. waaw. ba biñ ne suba la histoire bi di am sama yaay woo na ko ni ko diw waxal ci sa jabar mu bàyyi li muy def nangam maa ngi toog àdduwu ci
addu ci ba tey jii moo demee kalaame ko doom bi addu ci néew woon naa ko faj néew lii néew woon laa dañu fat moo wax génn ba ki déem mu fekk moo toog muy wax muy de dema ko dikk di saaga naan caga yi sanday jurul lu ay caga waa di saaga di dagg def wax ji ñaaw sax mooy woo sama rakk bi nag ma ne ko diw de moom laay dem porté ji plainte ni nag kat dama feebar daa wara noante te moom mooy menacé boobu ba léegi mun ma ay aaju yéen seen lii ma daat koy coupé ne ko waa ay riñee ne ko waa baax na xam nga rek mu bëggul ay wax ma dem sama kër ku wax sama yaay ndey ak baay ma kalaame ko kooku ni ma demal fi ma ñëwee nag toog jóge hôpital ñëw toog di ndékki wala ma fekk dagg may saaga soog mooy histoire def ma ni màcc sama tuñu wadd si suuf bañ xool ko def si mbuus maa boobu man damaa tiit tere jàng ma sang nit ñi di yuux naan tuñ ma wadd na ñu ne ma génnal dem hôpital ma toog fi ma toog rek man ndax booba xool naa seetu bi xool tuñ ñu rek xaw a jaaxle jaaxle nag di lox kan moo la yóbbu hôpital sama doomu bàjjan xanaa moom dafa préparé woon xeex bi yàgg na léegi moom fan la mujjee noo leen mujjee yoon ana mu instant yi nii de ba bi ma si mujjee xam dara yaakaar naa ne est-ce que demu 10 heures ndax man su ma xëyee la dem woo nañ ma ne ma lépp pare na moom dem nañu. kon da ngaa demoon def certificat médical dem police porté ji plainte ba ñu arrêté woon ko certificat médical bi ba police téye woon ko bi ma demee hôpital ñoom ñoo xool cas bi yéeme ñoo ko defal seen bopp def ko 25 jours xam nga 24 jours ñoom ñoo xool cas bi ak tuñ bi ma jox leen tuñ beeg yëpp d'accord ñu xanaa kii dalaa yàgg bëgg a rey jërëjëf ban message ngay jeexalee message bi may jeexalee mooy na ma bàyyi ok ndax ba nit ñëpp ñëwee koo wax mu ne jëkkëram nan la def jëkkëram bi histoire bi amee nan la jëkkër ji def bi histoire bi amee dafa bi ñu ko woowee ne ko maa ngi hôpital fekk ma hôpital ñëwul bi ma ñëwee ci kër gi damaa jékki gis ko mu romb ma dem rombaan ma dikk néew ma yanta néew ma lii xanaa yow jëkkër ji da ngeen mës a am problème déedéet ok d'accord jërëjëf waaw merci amul problème jërëjëf leer na merci tonton Ndiaye jërëjëf